أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هداها أهل تحته إلى صراطك المستقيم وأباها أهل محبته جنات النعيم صلوات ربه والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. macha allah fa tabarakallahu mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di xam-xamu alxuraan mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na leen suñu nuyoo fekk ci jàmm di ñaanal kulluhum rek fu julli nekk yàlla taxawu ko fa defal ko fa tawfiix ak taysir bi jaay seydil awwalin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi macha allah fa tabarakallahu niñ ko yàgg defee ak yéen ci waxtu wu ne rek ci suñ chaîne bi di leen indil ay mbir yu am solo ngir doomu aadama yi mën si di jariñu. waaye nag tey mbokk yi bala ñuy dugg ci waxtaan bi itam dinañ sant itam gërëm ñi nga xam ne ñoo ñuy woo waxtu wu ne di ñu dolli seen xalaat ndax liggéey bi bu demee ba toll fii ku ne xam ne ne doomu aadama yi jàpp nañ ci kon nag ñu ngi leen di sant yéen itam di leen gërëm di ñaan itam fépp fu jullit nekk rek ak tawat bu ko fa mën a dal yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala sàmm. ñi am jafe-jafe am wér-gu-yaram yàlla borom bi subhanahu wa taala may leen wér-gu-yaram. ñi am jafe-jafe ak seeni soxna wala ñu am jafe-jafe ak seen borom kër ak jafe-jafe ba nu mën a mel yàlla borom bi subhanahu wa taala muy maye yàlla na leen delloo jàmm ci seen diggante boobu. ñi nga xamante ne itam dañoo am jafe-jafe am doom wala jafe-jafe am borom kër wala jafe-jafe bu mën a doon yàlla borom bi subhanahu wa taala dégg na lépp te fa mën naa faj lépp yàlla na faj booba tawat. di ñaanal rek fu jullit nekk rek di leen wax ne doomu aadama mënut yàlla rek mooy ki nga xam ne moo yeyoo ñaan. kon nag fu ñu toll rek ni ñuy tàllal suñuy loxo di ko ñaan moom mu ne ud'uuni astajib lakum ki nga xam ne moo ne ñaan leen ma may leen ne sant leen ma dolli leen lu jaam soxla lu ne boo ko ñaanee boo ko amul ci yow la. kon nag lu waay soxla na ko ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla moom a nga xam ne dégg na lépp mën naa may lu ne te yàlla nañu may suñu lañ koy ñaan. di wax rek ne mbokk mi alquranil karim moom comme nañ ko yàgg di waxee rek waxtu wu ne ña ngi cey mbër di gëstu la ci am solo yoon naa ne alquranil karim dara ñàkku ci solo lépp am solo waaye la nga xam ne nit ñi soxla nañ ko ci jamono ji ci wàllu seen liggéey ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe am doom ñii am jafe-jafe borom kër ñii am jafe-jafe kër ñii am jafe-jafe alal ñii am jafe-jafe feebar ak jafe-jafe bu mën a doon alquranil karim boole na lépp moom mi ne maa faragna fi kitaabin min shay'in. kon nag kooku nga xam ne mbokk mi daxañ na léppam jox ñu ko war nañoo gëstu ku ci nekk la muy jëriñ ñu dégg di koy jël di ko jëfandikoo ndax amul lenn lu nekk ci alxuraani karim loo xam ne hasard la. kon nag mbokk mi yow mi nga xam ne yàlla dafa def nga am tawat boo xam ne dafa ne sa xol fexeel ba na nga jël alxuraanil karim di ko faral di jàng yàlla mooma dana tawat booba saafara. mbokk mi di jox ñëpp rek ndigal ci alquranil karim yàlla sax jox nañu ci ndigal bu yàgg waaye di jox ñëpp rek conseil comme niñ ko yàgg waxee ñi leen ci ñaax ñu koy gën di gëstu du ci jëfandikoo ndax alquranil karim mbokk mi ku koy jëfandikoo yàlla du tëj sa buntu mukk wallahi laasim foo toll yàlla dana saafara say mbir. kon nag yàlla ñu yàlla may dégg alquran te góorgóorlu di ci jàpp. mbokk mi nag macha allah fa tabarakallahu gannaaw bañ fi waxtaanee ci jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo am borom kër am jafe-jafe comme niñ ko waxtaanee woon démb képp ku ko ci bëgg rek boo ko jëfandikoo incha allah yàlla dana la yombalal sa booba tawat. ñi am jafe-jafe la neen itam képp ku ci am jafe-jafe bu yàlla defee itam nga jëfandikoo ko yàlla mën na laa suturaal. waaye nag tey mbokk mi thème bi li ñuy waxtaanee muy suñu mbokk jaaykat yi bari na jaaykat yoo xam ne mbokk mi ñi ngi yor marchandise ñi ngi am place bu baax waaye xëy ne dégg ñu ne leen jaay ma sax dañoo jafe. wala nga nekk ci marché di liggéey yow mën ngaa nekk ca marché ba jugee fa sa morom yépp mën nañoo jaay te yow doo jaay waaye laa yow ci sa bopp mën ngaa jaay waaye li ngay jaay sax du fekkante mën ngaa jaay léegi fukki dërëm balaa jënd soo nga lekk ko suba nga xëyaat jaay balaa jënd soo nga lekk ko bagage yi di tasaaroo rek. am ci mbokk yi ñoo xam ne yàlla dafa def seen wërsëg doxoon lool ñu daan jaay di am guddeeg bëccëg wallahi xëy rek mënut mel ne kuñ fay lamp buñ fay tras dara taxatul buñ jaayoon tey ñu jëkkati ñaar fukki million jox leen ko balaa jënd soo ñaar fukki millions yi saaw ci seen loxo te xeen xamul lu ko waral. wallahi mbokk mi loolu li may wax ñim dal xam ne leen xam nga nit bu ñuy wax dara te dalu la dalay yéem waaye ñim dal xam nañ li may wax mooy koo xam ne yàlla dafa def nga yor place
daan xëy di jaay ñaar fukki junne wala fanweeri junne ci bis dem ba toll ci fukki dërëm mënatoo koo jaay kooku war ngaa xooli sa bopp. yenn ni nag mbokk mi cat dana koy def, cat lu coow lu bëri diw mën naa jàpp wërsëg nit ba dootu am dara ba lampam yëpp fay trace. lenn li itam mbokk mi àndaale wu bon mën na ko def, àndaale di la laaj sarax ngay tëdd di gént di gis sarax lànk ne doo génnee sarax ba dem ba àndaale ba dalaat sa kaw di la yàqal loo yor mu tasaaroo sa loxo, loolu itam da koy def. beneen bi ci topp itam mbokk mi am na ci ñoo xam ne biñ ci tàmm di gën a gis sax dañ leen di liggéey. a'uuzu billah moo tax di faral di jëfandikoo qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas muy mu'awwizatayn yooyu yàlla dana la fagal képp ku la bëgg a lor. am na ci yoon yuñ ciy liggéey yoo xam ne waxtu wu ne nit bu koy def yàlla dana ko musal ci liggéey doomu aadama. waaye nag mbokk mi li may wax ni bii ci wàllu bayre la, mooy ki nga xamante ne yàlla dafa def mën a tuta jaay dara, kon thème bi dañ koy bañ a changé. képp koo xam ne dangaa ne ci marché yow sa mbooloo mi lu muy bari boo leen gënee rafet le marché ni sax mënoo jaay. ku jaay fa la lay bàyyi, ku ñëw fa la lay fekk, ku dem fa la lay bàyyi. mënoo jaay dërëm wala dërëm boo jaay mu duggaat ci yow te dootu génn. kooku nag mbokk mi war naa jug ci boppam. mbokk mi wala nga am jafe-jafe bu mu mën a doon jafe-jafe marchandise, maanaam nga am place boo xam ne yow mën ngaa jaay waaye marchandise man tam ci place ba waxtu wu ne rek marchandise maa ngay tasaaroo. mbokk mi nag tey lañ leen indi loo xam ne mbokk mi képp ku ko mën a jëfandikoo billahi lazi laa ilaha illa huwa yàlla dana yombal say mbir. yàlla dana la booleeg ay clients yuy jënd guddeeg bëccëg te néew na nit def ko ren ba déwén te bokk ci commerçant yi gën a mag. fépp foo ko def ci marché samp fa ren balaa déwén da nga bokk ci ñi ñuy tudd ca kaw billahi lazi. te mbokk mi nekk na loo xam ne du lu ñuy tàmbali tey rek bàyyi ko, képp ku ko mën di tàmbali na koy jëfandikoo di ko jëfandikoo ba mu jeex nga ko wëlbatiku di ko jëfandikoo rek waaye bu ko mos a bàyyi. waxtu wu ne yow yaay yërëm nit ñi waaye kenn du la yërëm te foo toll da nga am marchandise, foo toll da nga am xaalis, foo toll da nga am jàmm. ndax mbokk mi te yàlla dana la may itam doomu aadama yi bëgg la di la topp. xam nga mbokk mi dafa boole ay kii yu bari, ndax wa alqaytu alayka mahabbatan minni am na ci, alam nasara am na ci, zuyina linnaas am na ci, ak suuratu najm am na ci. mu nekk yoo xamante ne mbokk mi lépp bu ci nekk rek alal lay indi. waaw ndax am na ci yoo xam ne jinne yee lay jox, am ci yoo xam ne nit ñee lay jox. nit ñi sax doon nañoo ñëw di la jox yor melokaan yi jinne yi mën nañoo ñëw di la jox yor melokaan yi nit te yow doo ko xam. moo tax mbokk mi képp ku koy jëfandikoo yàlla dana la booleeg ñu lay indil guddi ak bëccëg te da nga jaay ba yow li ngay jaay yow wallaay talaay dootoo xam sax nu muy dem nu muy kon dootoo ko mën a contrôler ndax bëri. kon nag mbokk mi tax ñu indil leen bayre boobu. bayre bi nag mbokk mi ni ñu koy defee gannaaw ba nga bindee kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu alayhi sayyidina muhammadin wa sallim. moo xam muudu yi nekk bitim réew itam di xëy di jaay mën nañ koo def, ñi nekk Sénégal itam di yor place di jaay mën nañ ko def, ak fu nit mën a ne rek mën na koo jël jëfandikoo ko. gannaaw ba nga bindee bismillahi rahmaani wa sallallahu alayhi sayyidina muhammadin wa sallim nga daal di bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni. wa alxaytu alayka mahabbatan minni bi nag da nga koy bind junne yoon muy mbokk mi 1000. yoroon nañ fi mbind mi waaye dafa sori, waaye bu noonu danañ leen ko won nii ngeen gis ko, waaye dañ leen bindal kii bi rek ku ko mën a bind ko alxaytu alayka mahabbatan minni nga bind ko junni yoon. mbokk mi boo paree nga bind sootu sare daal di koy bind alam nasara, boo bindee alam nasara moom it nga bind ko ñeent fukki yoon ak benn. mbokk mi nag bind mi nag yombut, xaw naa bëri, waaye nag ku ko mën a jëfandikoo itam yàlla dana la boole xéwal. mbokk mi boo bindee loolu ba pare nga daal di bind zuyina linnaas nga daal di koy bind ba aaya bi jeex nga bind ko ba muy ñeent fukki yoon ak benn. mbokk mi boo paree nga bind sootu nañ mi, waaw kay nga daal di koy bind moom it benn yoon. boo paree nga tëj ko mbokk mi, amul xawaatim amul dara. mbokk mi boo ko tëjee ba pare li ñuy def nag mooy da ngay wut lii benn doomu neew, gis ngeen ko nii mbokk mi doomu neew la, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, moom ngay jël nga boole koog moom. mbokk mi boo ko booleeg benn doomu neew nga daal di wut bu fekkee ne da nga ko mën a am itam parfum boo xam ne bu amul alcool lay doon, mooy parfum bu neex rek mbokk mi nga dugal ko ci biir. waxtu boo xëyee mbokk mi nga jël saafara si nga wis ko ci place bi ba mu tooy xepp nga laal si say loxo, maanaam te boo koy raay itam na nga raay mu dugg si sa yaram. bu soobee yàlla day waxtu woo xëyee xawma kuy xëy ñàkk jaay waaye yow doo ca bokk. moom lañ leen doon indil tey mbokk mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu dégg ak topp dafa ñu tawfeex bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf.